sëkk ñun ñëpp ñu gisandoo barki démb wala démb ci conseil des ministres fàttali naa ci sama communication des les ministres seeni bureau na ngeen koy ubbi autant que possible na ngeen di déglu nit ñi na ngeen di répondre seeni correspondance parce que communication mooy régler lépp léeg-léeg malentendu yëpp ñàkk communication moo ko andi c'est vrai un ministre est très chargé mënul 24 heures sur 24 xëy di audience boobu ngoon mais autant que possible surtout les syndicats sectoriels qui dépendent de vous na ngeen leen di déglu di leen recevoir di tontu seen courrier muy benn ñaareel bi mooy pour collaboration bi jaar yoon il faut ñu éviter di doxee njort nous sommes dans une ère de communication et de désinformation surtout dégg ngeen fii ñu ne licencié nañu 30 000 personnes waaye bi ñu toogee waxtaan ak yéen xam ngeen ni demeewul noonu kon lu mun ci am rek nañ ñu ko remonter ñu toog ñu ne nii la lii la lii la de manière transparente si on instaure cette communication et qu'on évite la désinformation je crois que ce pacte-là ne durera pas 3 ans mais durera 50 ans s'il plaît à Dieu et ensemble tous ensemble nous construirons ce pays et nous l'amènerons à des niveaux jamais espérés